وجد وجه لمن تكريمه بانا في سهر مولد من في البحر ربانا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبكي جليت مبك تالبي ينغا خامنتيني يي ني نيو سيور سي سين سيت www.jurulkhaside.com ني نيو لين كو واخي وون سي كور يوي نيو لين ديغون فاسيه ناني تاملي لسون بو نيك بي لول ناك ميغي جيم سي داجو جيسبو جيسبو الخلوق ني خامني وا كير سيغ ما سامبو نيوكو جانغون تو بي سي غا خامنتيني موم لاني سي تان بوك سي سي غنا سيو نيو جانغان كو سيغ عبد الله جخاتي 1978 سيغ ماي غي جيتي وون كو موم لا نيو بوغ اندي سي داج بو نيك بي داج بوبو ناك بو غن سيتلو لي نيت ني دي واخ دوزيام داج موم لا نيو كومانسي نداخ بي ماغ ني تامبال الحمد للحق المبين خم لول كون موي دون دوزيام داج بي موم لا نيو نيوات سي سليم خنا بدر نجا واي داج بي نيو بوغ جيل موي داجو ولام يكون متهما واي ناك سي احبط لا نكاي جان نداخ بحر جزو وي موك moko khasside ahba mafatihul ñaan ño bokk ba kon ci lañuy ñew bu fekkentene daaj bobu lañu bëgg ñew ci niñu koy daajé bo setlo dañuy def ahbabtu rabbal alamin lolu moy daajin bi lolu nak ki daaj mën na ci ñew mom kesse comit ñi nga xamanteni ñom ñu and ak mom njang mi mën nañ ko fekk ci lolu bu xasse ahbabtu rek rabbal alamin du mën nako and ak ñi jang gëstu yiñ ci def nak dafa wone ni daaj bi dafa am ay ondulation yu ko xamé yo xamanteni ñom ñoko sekk manam bo déggé lool moy ay yëngël yu am bu fekkenteni ku jang tubab chiffre 3 boko jëlon fexé ba mu téen yëngël yoy lañ sétlu ni mo dugg ci bir daaj bi bénn bu ci nekk nak ni mu dikké ci daaj bi mom lañu bëgg jëma andi kon tay cour bi ñu am mi ngi jëm ci rimu manam daaj bi ak rim bi moy su daaji wax ahbabtu rabbal alamin kon day melni ben duguna fofu mu ñew ci deuxième partie bi def mahalamin wal amin su defé mahalamin kon benen duguna muy ñaar ni wal amin wan khadazik benen duguna ruhul amin benen duguna mu dem ci dernière partie bi def likal kali wajasadi kon ñent yoy lañ sétlu ni mu sikrim bi légui nak bu dajé position bi bi ondulation yi di am ci première xab bi rek lay outé moy su défé ahbabtu rabbal alamin fofu lay outé su fekké dafa ñew ci rim bi kon limi def moy ahbabtu rab ben kon position mi ngi dugg ci rab bi au lieu de bal alamin parce que fait su fekke dafa daj de ahbabtu rabbal alamin ci bal alamin fofu lay dugg budé nak day ñëwaat ci rim bi kon day def rabbal alamin kon su dajé ben ondulation lay am bu fekke day rim ñaar lay am ci première xab bi mo ci xab bu ñëk bi kon ma delu ci wat ahbabtu rabbal alamin mahalamin ni walamin ñett duguna ci ñaari xab yi bu ñëk bi amna ñaar ci rim bi ñaarel xab bi amna ben nga dem ci ñettelu xab bi wan khadazik benen dugu ruhul amin fofu nak mën na nek ondulation bo xamanteni ñaari courbe yi lay am moy shadd bob mo wax wala chiffre 3 comme mën na nek ben courbe ndax bo setlo ci mag ñi bi mi jaan inni khatibu jabin gis nga dafa def inni khatibul jamil musalliyan ala rasul musalliman ala rusul comme bo ñewé ci kanetu lu kul man gis nga bu ñewé ci bal fa khul man sa man kon fofu da ngay gis ni ondulation bi dafa dugg au complet bu démé ci inni khatibul jamil da ngay gis ni
musalliman ala rusul gis ngeen mo salliman ala rusul kon mën na dugg comme mën na ñak dugg ndax daaj bi mbolo ñoko jang du kenn nit moko jang lo tax ñu andi ñaari wet yoy kon buñ ñewate ci liñ leen jangale won ci niñuy daaji ak niñuy rimi jappal ñent ondulation yoy am positionnement rek ñu outé ta moy bu daajé ci alamin bi la yëngël bi di ñëw su féké day rim ci rab bi da ci ñëw alamin bi mu ñëw ci kon damay dikkat ci daajin bi ak rim bi daaj bi moy rafa ahbabtu rabbal alamin ma alamin wal amin wan khada zikrul amin likal kali wajasadi ahbabtu rabbal alamin ma alamin wal amin wan khada zikrul amin likal kali wajasadi kon li lañ ñen andi lon mu jëm ci daaju jizu bobu nga xamanteni mo gëna siiw ci njangu magni bokk na ci gëna siiw ñu andi woon ci seen cours bu ñëk ci nan lañ koy daajé ak nan lañ koy rimé ñi ngi leen di jox daajé ci benen jotaay ngir waxtaan wat ak yeen ci daaj bi bi ñu tamalé nak mom lañ fassiyene woyélé ba mu jeex ñu jël daaju mu waxe mi ngi fi daaju mu xadmat mi ngi fi daaju mi daadi ndax dafa am wuté ak mu xadmat bahru basidi ñi ngi fi ak yenen ak yenen ak yenen kon ñi ngi leen di jox dajé benen yoon ci sen site www.njurulkhasida.com mën ngeen nit jot ci YouTube sen chaîne YouTube comme mën ngeen dajé ak yeen ci Facebook bi yépp rek ngir fexé ba yaatal njangum xassay bi ak daaji wassalam wajadu wajili man takrimuhu bana fi sari mawlidi man في البحر ربانا